yii nag yu am solo la boo demee ci téere Kanzun Najaax wa Surur te Cheikh Abdul Hamid taalif ko téere boobu ay ñaan képp la day def bis yi ak weer yi ñaan yañ ci war a ñaan yii mu indi yëpp nag day wax ne xadis la bu njëkk bi dane bisub xiit boo jullee suba ba noppi nga def istixfaar téeméeri yoon fañ bind say bàkkaar dara du fa desati sa bàkkaar yëpp des na ko far te bu ëllëgee da nga mucc ci mbugalum yàlla istixfaar téeméeri yoon teg na ci ne bisub xiit day boo waxee subhanallah wa bihamdihi téeméeri yoon it nga ne sama borom tiyaaba ji defalal ma ko ñu nekk ca bàmmeel yaa rabbi mi aataytu sawaaba alal xubur nee na kon bu ëllëgee ba ñëpp dekk ñëpp dañuy maase taxaw ne suñu borom sa jaam bii na nga ko yërëm te nga fayee ko aljanna ndax lam ñu defaloon ci àdduna kooku subhanallah wa bihamdihi téeméer yoon lay doon. nee na it bisub xiit boo waxee subhanallah wa bihamdihi ñetti téeméer lay doon 300 nga defal ko addiya ñi faatu. nee na suñu borom daa def ci ñoom ci seeni bàmmeel kenn ku ne ci ñoom ci seeni bàmmeel junni leer yow tamit nag boo faatoo mu def ci sa bàmmeel junni leer. ba tey nee na bisub xiit moo xam kor yi moo xam tabaski nga wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamut bi yadihi al-khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir kooku moom 400 lay doon ñeenti téeméer. loolu nag bala ngaa julli xiit lay doon nee na yàlla dana ko may ca jigéen ñi nekk ci àjjana ñeenti téeméer day mel ne tiyaabay ku goreel ñeenti téeméeri jaam loolu daa bari tiyaaba ji toll noonu danga ko ci amee yàlla nag daal lay féetal ay malaaka yoo xam ne ñoo lay tabaxal ay ñende ci àjjana di la fa jëmmatal ay garab ba bis penc. Az-Zahri yi mi doon nettali sax jële ko ci Anas jële ko ci Yonent bi nee na moom baa ko déggee ci Anas ba léegi mosuma koo bàyyi